bismillah gaynde day dajale nañ nit ñi démb de tribune yéene kaay ne mbégte mu nu mel day kenn mënu koo ab nag laa la wax dëgg la dama ne la Sénégal ci boppam moom la ñu bëgg gaynde dajale kon askanu Sénégal gépp président Macky Sall xamal na opposition bi nga xam ne ñoo nekkoon démb ca gaynde yooyee waaw ne leen dafa am nag jamono joo xam ne day suñu réew mi la république bi moo féete lépp kaw nag laa la wax Augustin Senghor président fédération sénégalaise bu football waaw nee na gis nga 2019 askan wi ci boppam dañ ñoo waxoon ne amul découragé Bougane Gueye Dany nee na kenn dong moo gagné mooy nation sénégalaise bi lée invitation wu leaderu Yewwi Askan Wi yooyee ca gaynde waaw Ousmane Sonko day daal di ne jaajëfal président Macky Sall daal di koy félicité Kalidou Koulibaly capitaine u gaynde waaw nee na askan wi yéen daal continuer la na boor suñu ginnaaw gi lée ndax yéen day yéen a tax nag ñu indi fii coupe rafet bi yéen a kaayu dee média gi ne Sénégal day gàttandu na nag démb ay héroom ay ndaanaanam waaw Direct News ne ñibbisi bi nga xam ne gaynde ñibbisi nañ ko démb day champion d'Afrique yi waaw waaye football bee mën a luxus football a mën lu ne boo déggee se retrouver autour de l'essentiel waaw dama ne la Sénégal loolee la dund démb laa la wax président Macky Sall ne la même bu dee sax bu ëllëgee ku ne mën ngaa delluwaat nag si sa écurie yéen kaa gi ne nguur geeg opposition bi day daje nañu démb ci altine ji ci aéroport Léopold Sédar Senghor waaw ngir gàttandu kon gaynde yi nga xam ne ñoo jël na coupe d'Afrique waaye gis nga sport diine jamono ji ñu méngool la de moo mën a dajale ay nit ñoo xam ne kon ci defante la ñu dëkkoon laa la wax yéen kaa gi ne waaye mbooloo mi nga xam ne moo gàttandu démb gaynde yi lée ëpp na pour un peuple uni rien n'est impossible laa la wax réew mu booloo nekk benn rek dara mënu leen a të stade yéene kaay ne Ndakaaru Njaay jël Jóob day foo sànni mbattu démb mu teg laa la wax dama ne la gaynde ci boppam ñoo dajale askanu Sénégal démb source ané mais mbooloo mi démb bëri gi mu bëri mais embouteillage bee tax xoolal heure bi ñu jugee aéroport Léopold Sédar Senghor gi lée 11 heures ci guddi la ñu yegg palais ba laa la wax gaynde gën a aay dialogue national ba dama ne la même Ousmane Sonko mi nga xam ne bañ ba dee lay def waaw waxuma la sax démb nangu na invitation bi nga xam ne président Macky Sall kon invité na ko opposition bi waaye Yewwi Askan Wi waaw waaye maire Ziguinchor bu bees bi lée ci Facebook am jaajëfal na Macky moom président Macky Sall ne dañoo war a jël nag suñuy rivalité politique te feete kon final bi suñu paree nag daal di delluwaat ca arène politique ba réew mi quotidien ne président kay xamal na opposition bi lée ne leen république bee jiitu lu ne yéene kaa gi ne waaye ndamal gaynde yi lée ànd naag musiba tamit ndax lu tolloog juróom-ñett ci ay doomu aadama ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sursa ané mani gàttandu gaynde rek lu tolloog ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci ñoo xam ne jëlee nañ ci ay loraange laa la wax gis nga démb ci Ndakaaru Njaay gi lée waaw ay téeméer ci ñoo xam ne am nañ ay gaañu-gaañ ñaar ñu doon dawal moto juróom-ñaar yoo xam ne ay oto leen mbëkk ñaar ñoo xam ne dañoo amu malaise benn oto bu la ca dimanche ca Thiès waaw ñaar ñaa amoon cardiaque day kenn kaa mujj dee ca Daara Jolof benn xale bu am fukki at ak ñeent oto ko dal mu dee ca Matam ke beneen xale ba dee fukk am fa ay gaañu-gaañu ñeent ya ay gaañu-gaañu garaaw 24 heures yéene kaay ne en tout cas Sénégal day noo démb mbir mi neex na lool évidence yéene kaay ne askan wa booloo doon benn kay lañ fa gis critique yéene kaay ne récupération baa nga mel ni tulleeg màlle kay libération yéene kaay ne jërëjëf président Macky Sall ne leen askanuk Sénégal gi lée moo am ndam moo tax Sénégal ci boppam dana leen delloo njukkal tey ji ci talaata ji laa la wax ni ko tollu rek ku def lu rëy am lu rëy Kalidou Koulibaly ne ñun daal ñoo leen diggoon coupe bi indi nañ ko yéene kaay Cheikh Mbacké gise gi ne ñeent ci ay doomu aadama ñoo dee ci accident diggante gi ngi neew ay relao a Daara Jolof allahu akbar l'info yéene kaay ne moo taxit gayndey day démb askan wi yéeno neen leen de ca kaw laas ne waa réew mi nag delloo nañu njukkal démb gayndey Dakar Times ne gayndey Sénégal champion d'Afrique bu football merci Mamadou Mourane waaw xam nga moo ne woon président Macky Sall ci élection locale yi gagné woo waaye tey day Mourane nee na ko monsieur le président vous avez gagné le soleil yéene kaay ne démb kay foo sànni mbaatum président Macky Sall xamal gaynde ne leen bëggal ngeen ñu de léegi nag boole ngeen ñu ci punkal yi bu ñu limatee punkal yi boole ñu ca waaye am na lu yàq xew mi de maar day taal libération yéene kaay ne Air Sénégal moom boo leen bëggee dégg-dëgg du dara ab catastrophe nationale la keroog am ne danañu joxe ay avion di ay vol spéciaux ngir dem ca final ba waaw sénégalais riir wutali aéroport ba lée bu dee am na ñenn ñoo xam ne Ndakaaru Njaay jël Jóob lañ waroon a jógee ca àjjuma ja dem samedi ci suba lañ fi mujjee jógee laa la wax maar day taal waaye ma ne am na ñenn ñoo xam ne sax mujj ñoo dem ca final ba dama ne la du fa fédération sénégalaise bu football du njabootu gaynde ya doon football fële seeni jabar ak seeni doom dama ne la kenn mujjul dem ca final ba laa la wax maar day taal ndax liggéey bu bon boo xam ne moom la Air Sénégal gi lée liggéey ca final ba tribune yéene kaay ne waaye Sénégal gi lée moom lañ bëgg nag Macky Sall Ousmane Sonko Guy Marius Sagna Idrissa Seck ak Ibou Soumaré dama ne la opposition bi lée waaye Yewwi Askan Wi waaw fierté grande mbégte partout non affaire bi neex na waaye coupe d'Afrique beeg gàttandu gi de ak lu mu neex bu leen fàtte suñu gaz beeg pétrole bi rek parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal
jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe Yacine laata ñuy yëkkati. yéen kay groupe des médias dikk ci ndam sunu gaynde yi la tribune yéen kay nee na ko bu doon sunu lébu dañu naan laakoon faakoon ñaakoon yaa ko diggee woon de te diggee bor la moo taxit président Macky Sall tontu na leen de nee na leen maa ko diggee woon moo taxit def naa ko maa ne woon ku def lu rëy am lu rëy maa génne tey ji 50 millions jox ko gaynde gu ci nekk joueur bu nekk ak képp ku bokkoon ci délégation bi jàppal ne kon am nga 50 millions critique yéen kay ni ko loolee de mooy un gros chèque au lion maanaam enveloppe en état de grossesse très avancée L'As quotidien yi yemusan gaynde gu sa nekk de tegal nañu sa kon ñaari terrain maanaam ñaari parcelle Le Quotidien ni benn baa ngi fii ci diwaan Dakar 200 mètres carrés ak nag sa cité de la Tanière bu jam ñaajo 500 mètres carrés lañu leen fa daggal ay terrain laa la wax de si sunu gaynde yi ak nag enveloppe bu 50 millions 24 heures nii les actes forts du président Macky Sall ma yóotu ko nag Direct News nee na su loolu yëpp weesoo de président Macky Sall dolli na si mburaake mi maanaam mbaxuus mi lion bu ci nekk ak staff encadrement bi takkal nañu leen ko raayeb ordre national du lion ku dul jàmbaar du ko dégg ci miim réew aw sas la de waaw président Macky Sall sas na leen ba noppi nag ñaax na leen de bàkk na leen xamal leen ni ko naam nag sunu coupe bii ngeen ñu andil xeebuñu ko benn yoon waaye nag mondial bi ñu dëgmal ngal la waay yóbbu leen ñu ba demi-finale wala finalu googee la Guy Marius Sagna di bañ kon ci président Macky Sall nee na ko ci 24 heures joxe terrain baax na de may ay parcelle waaye mbaadu da ngaa bëgg profité ci ndamu gaynde yii ngir nag lewal ay suuf yu nga xam ne nii wala parcelle yoo teg bët ba noppi dama ne may leen nopp Guy Marius Sagna mi nee na ko Sall ngaari lam tooro président mbaadu nag da ngaa xool ay parcelle wala terrain yoo xam ne nii teg nga ko bët su ko defee nag nga jël yenn si parcelles ya may ka sunu gaynde yi lis des nga daal di koy lewal dama ne loolee du fi amee Guy Marius Sagna noonee la këppee suuf si cere ja nga xam ne njiitu réew président Macky Sall yekkal na ko sunu gaynde yi ngir daal di leen koy terale teraanga joojee si libération yéen kaay nee na terrain prime décoration le Sénégal honore ses lions jamono joojee nga xam ne ñu ngay continuer mbégte mi di ko bégee jàpp leen ne de l'enquête ba mu ngay wéy ci soxna si nga xam ne dañu ko faat sa mbuur Rama Camara la daan wuyoo de autopsie bi la mu wane nag du lenn lu dul commerçante bii de dañu ko dóor lu diis si bopp ba bàyyi ñu fen gaañu métti la ñu gis sa yaram ba moom Rama Camara libération yéene kaay nee na nag l'enquête ba la mu wane jamono ji moo di sëriñ ba nga xam ne moo waxoon ni moo koy fajal ay faru rabam moom la ñu teg loxo de aha kay ku wax lii wax la sa des yéene kaay bi di la tribune ni sëriñ si jamono ji dañoo ayee dama ne gouvernement bu yees bi ñu war a taxawal bëri na ci ay ministre ay boroomi ndombal tànk yoo xam ne ni daw nañu seeti sëriñ si dinañ leen tubbuloo tànk président Macky Sall bu yëkkee tànkam suuf sa dama ne di nga gis sëriñ bu la wax ne ni demal tubbi suuf sa ministre yi dinañ leen yónni suufu marché wala suufu armeer wala ñu ne la demal sangu ji si sële ba yoon saraxel ginaar bu ñuul wala bu weex wala bu am petaaw dama ne dinañ sànni petaaw yi tani gawa sa ñu digal leen ay sarax lépp nag ngir bëgg ñu fal leen ministre wala bañ ku leen daax rek wala ñu yokk seen ndombal tànk yéen kay groupe des médias foofu la génne dama ne loxo dar na gémmiñ de loxo dar na gémmiñ ci waa ji nga xam ne yàq na deru képp kuy célibataire ah kay waa ji 48 ans lam ñeent fukki at ak juróom-ñett moom la ñu fekk si benn tuut tànk xale boo xam ne nii kat ñeenti at képp la am xale bu jigéen mu koy jéem a yàkkataan ngir yegg sa moom te waa ji nag ba ñu ko tañamalee weddi ko benn yoon nag nee na moo gis xale bi ba mu xoolee xale bi xelam demul si jëndal ko tàngal xelam demul si jëndal ko yére xelam demul ci gàddu ko yóbbu ko ci baayam mbaa ndeyam xelam demul si jëndal ko chips ba bonbon xelam demul lu dul ci di ko simmi ba mu set nag ngir jéem a yegg sa moom foofee ñu ko fekk muy ñett jadi ngir yegg sa xale bi am ñeenti at la ñu ko teg loxo 48 ans ba 4 ans lii duma ko commentaire lii mooy tëj yéene kaay dig daje ba ëllëg si yeneen yéene kaay jaa ngeen jëf jaajëf ci loolee sax la ñu nar keppe bi la jotaay xibaar jaajëful bu baax Afrique des Nations day bu mu neex ba ngeen fàtte Direct News ne Air Sénégal naroon naa tax sunu gaynde yi lompoñ ci Coupe d'Afrique boobee moom Air Sénégal mi nga xam ni ay junniy supporters ñoo daggoon seeni billet ngir dem ci Coupe d'Afrique ba mu bàyyi ba mu jot mu yokk waxtu ya rax ci dolli njabootu joueurs yi ak askan wa bëggoon dem mu ne leen mbir ma mujjuta antu yéene kaay bi ne bu leen fàtte Air Sénégal Le Soleil yéene kaay ne bu leen fàtte ni sunu gaynde yi jox nañ nu ndam loo xam ne daanaka yëkkati waat na yaakaar ci réew mi moo taxit président Macky Sall yéene kaay bi ne bëgg na nag coupe bi wër fukk ak ñeenti diiwaan yi nga xam ne ñoo wër réewum Sénégal L'Observateur ne coupe baa ngay wër Macky Sall ngay neexalaate yéene kaay Futur Média bi ne bu leen fàtte ni téléphone Kalidou Koulibaly bi dañ koo sàccoon 1h du matin ci mercredi ñu localiser ko ca Mariste ca ëllëg sa ca Colobane téléphone ba ma nga feeñe ca Padoua ba nii kenn xamul ku ko jël président Macky Sall yéene kaay bi ne ma joxe na nag ay directive ngir séddale mi daal di mat terrain yi nekk ci Ndakaaru mi ngi nekk diggante Ngor ak Wakaam yooyee moom amul problème jébbale leen ko mu des na gaa yi tànn ca jam ñaaja fan lañ leen di daggal le Témoin yéene kaay ne
séddaleem bukki day moo nar a am ci terrain gaynde yi bii bukki bii njuur bii sàmb ndax nee ñu ay ministre teg nañu loxo ci terrain yi ak i fédéraux yoo xam ne daal dinañu nag sédd seen bopp ba noppi laa daa ñuy sédd ñeneen rax ci dolli nag séddaale seeni ñooñ laas yéene kaay ne am nag mission bu yees boo xam ni président Macky Sall soobu na ci muy nag développer football local bi tribune yéene kaay ne ma football yaa mën a boole ba mën a boole nag président Macky Sall ak askanam waaye football bi nag yéene kaayub des médias bi ne ma fexeel ba boole président Macky Sall ak jàngalekat yi le quotidien ne ko waaye fexeel ba boole waat président Macky Sall ak njëg yi yéene kaay bi daal dina ma njëkk yokku na de suukar daal dinay yokku ministère bi dénk njaay mi ci réew mi daal dinay xam ne ni suukar yokku woon na ut kon buruxluwunu ci coupe d'Afrique bi Sud Quotidien ne yokkuteem suukar si day andi nag njàqare gu rëy ci biir askan wi l'enquête xamal ma ni ma boobu day politiciens yi profitoo na nag ci coupe d'Afrique des nations andik jàmm jënd glace lal juboo l'enquête ne ma lu nu juboo bu leen fàtte ni taxawalu premier ministre andi nay jafe-jafe waaye itam troisième mandat bi ko gaay yi dul nangul andi nay jafe-jafe le mandat ne coow li ak juboo gi dañ cee gisul Ousmane Sonko anamu réew mi Quotidien ne moom président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bër setagul daal dinay dàq ba jëmmi jamono wuutu premier ministre bi nga xam ne ca la nekkoon am nay ministre yoo xam ne nokki waat nañu tuwaat bu baax a baax wutum premier ministre réew mi ne président na ci profito de waxtaan ak jàngalekat yi ngir saafara mën a am l'évidence yéene kaay ne ma wutuk premier ministre bi dafa faf càng moom président ma nga ca de waaye dara sotteegul 24 heures yéene kaay ne ma président Macky Sall nag moo nekk ci xalaat gu jeexul ndax nag waxoon na ay ministre am ne leen préparé leen seeni dossier ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier bi ñu génn faf yàlla coupe d'Afrique des nations daal di dugg président Macky Sall nag mel ni ku soppik waxin ci conseil des ministres bi nga xam ni am na ni ki démb yéene kaay bi ne ma président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bër setagul yenn ay ñooñam yu mag ñàkk nañu élection locale yi mu war a soppi nag gouvernement gi rax ci dolli coupe bi ñëw jaxase mbir yi critique yéene kaay ne ma ña nga xam ni def nañ leen ni maire yees am na lu leen di xaar kun ci takkal écharpe rek jàppal ne am na loo xam ni sax askan wóoloo na la ko ba fal la te it gannaaw fal gi am na lu muy xaar ci yow source aané yi élection locale yi day indi na coow loo xam ni xamuñu kañ lay jeex foofee ca Guet Ardo xalif ba ci boppam moo ne maire ba nga xam ne askan wi tànn nañ ko bëgguñu ko tax ba tey ji nga xam ne war nañu installer maire ba fa nekkoon di maire Benno Bokk Yaakaar xalif ba nee na respecté wu ko te du fa toogaat moo tax it dispositif bu am solo ci wàllu kaaraange la ñu jël ca Guet Ardo googee Vox Populi daal di may xamal ne gaa yaa ngay jël ndam gaa yaa ngay soppi gouvernement waaye it gaa yaa ngay sàcc Société Générale bu Sénégal farañ sàccee téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñetti millions Dakar Times ne ministre bi dénk wàllu yoon day ci réew mi ngi ci scandale moom ministre de la justice ca tabaxug nag maison d'arrêt ba nekk Sébikotane day lañ koy tuumaal ne ab luubal da ca am ci téeméeri millions ci suñuy koppar ci 2020 bi moom ministre de la justice bi maître Malick Sall ñu tuumaal ko ca daajam ba ñu tuumaal ko ca comptable ba ñu tuumaal ko ca ak directeur des constructions des palais de justice ñoom ñëpp jamono ji boo moytul yoon dina leen woo libération yéen kaay ne ma yoon woolu na Fatima Jonn de Miss Sénégal ba woon waaye dafa mel ni kuy wër-wërloo ak l'enquêteur ya yéen kaay bi ne ma Fatima Jonn bii njëkk nañ ko woolu laaj ko nag kayitu doom ji mu ne déclaré wu ko ñu ne ko andil certificat d'accouchement bi mu ne dina ñëwaat ba tey France daal di xiddeem wootewul te kenn mënu ko woo libération ne ma Aminata Badiane moom ñu ngi koy toppee apologie viol te Alberta Diatta it ma nga xam ne jël nañ ko ni ki témoin ma ngay suufeel viol ga lu ci mënti am tribune yéene kaay ne ma ña nga xam ne nag ay militaire dañ di rëppatal ay nguur ñooñu la général Mansour Seck ancien SEMGA di artu xamal na leen ni ay militaire dañ leen fi teg ngir ñu dem xeexi waaye du nag ñu nekk ay politiciens bu leen fàtte nit coronavirus mi ngi ci réew mi te day fàtt yéen du leen ak jàmm ay ca bàkk ba jib na de ma yóotu la tribune yéene kay groupe des médias nee na mbaadu njiitu réew président Macky Sall de du mujjee bi jaaw ndax stress laaj bi samp na de ndax Sénégal rek ak li fi nekk ci ay jàmbat njàng mi si boolu jàmbat li wér-gu-yaram gi si boolu jàmbat li njëgal dund gu cher gi di yokk bés bu yàlla sàkk it si boolu jàmbat gi dama ni soo bëggee dégg-dégg de la tribune nee na Sénégal mi comme yaramuk màggat foo salaal day metti boolu jàmbat lu fees de la askan weenu jàkkaarloo président Macky Sall ngir mucc ak saafara ñu ne déetawaay nag moom Sall Ngari Lam Tooro ñu daal di koy tabb def ko njiital Union africaine mu di yeneen i dossier yu tàng jër nag yuy xaar président Macky Sall dossier yooyee jàppal de Afrique ak ay coup d'état wam soo ko weddee doxantu sa Mali Burkina Guinée Éthiopie Soudan Afrique ak ay coowal politique am Afrique ak nag xiif gi nga xam ne mi ngi tàmbalee yoot réew yu bari dama ne fu nu fàtte coowal troisième mandat gi nga xam ne yëngal na réew yu bari waaye lépp tey mi ngi dajaloo ci benn bopp benn nit jàmbati Sénégal ak jàmbati Afrique lépp di xaar président Macky Sall ngir mu cak saafara tey ji nag loolee tax na yéen a kaay bi sampaw laaj mbaadu lii nag de stressé président Macky Sall ba mu doxe fa bi jaaw 24 heures nii ña stressé kay moo di góorgóorlu yi borom kër
chauffeur yi waaye taaba yi dëkkee daw dépense ngir matale ñetti doomu pendanaar yi ndékki añ reer te saa su ne njëkki di yokk yéenekaay bi nee na lii may seen muy raam di ñëw bu nu ko gàttandawul de biyee boo ñu xaar nag lépp loo teg sa baaraam jàppal ne dana yokk te coow li laat ma fu nu ko wéer moo di njëgal pétrole bi mooy seen awlay de nee na pétrole bee yokk le mandat yéenekaay nee na waa Sénégal kaay leen xool de na am na coupe bi neex na lool nanu ko bëggee feete ko na mu waree waaye bu ñu fàtte ni le Sénégal va mal njëg yaa ngay yokk jàngalekat yaa ngay dëkke grève waa santé di jàmbat MFDC bu Salif Sadio jàpp nañu juróom-ñaar suñuy takkadeer le mandat yéenekaay ne dama ne yéen waa Sénégal ku ñu fi wax ne réew mi neex na dañu lay nax Abdoulaye Daouda Diallo mel ni ku koy tontu de si L'As Quotidien nee na xaw ma fu neexul de waaye suñu digganteex UEMOA neex na ba jaaxal ma ndax nag lépp lu nga xam ne ñoo ko diggee woon di ay réforme daanaka lépp mat na critique yéenekaay mel ni ku koy dëggal ndax nee na que taux d'exécution bi téeméer boo jël yegg nañu juróom-ñett fukk yi wala lu ko ëpp Ousmane Sonko ci Vox Populi nee na gannaaw installé nañu maanaam ba noppi nag liggéey laa woote amul tappale Mamadou Masali si Vox Populi mel ni nag ku koy tontu nee na ko yow mii de Ousmane Sonko Barthélémy Dias sax Khalifa Sall kuy wër trompeur dëgg ba dajeex ñetti doomi pendanaar yi si yeewoo jàpp ndax ñetti ñi ñoo raw trompeur waaye yërëm naa gox ya nga xam ne ñoom ñoo ko jiite ndax ay tappalekat kese lañu du samay kàddu Mamadou Masali mooy ni xam ne ci Vox Populi Sud Quotidien nee na su dee ñett ñooñee dañu tappale dina leer ndax législative yaa ngay dikk askan wi xippi nañu seen i gët di xool ndax Yewwi Askan Wi wàllu Sénégal ak coalition gëm sa bopp dinañu booloo joxante loxo ngir nag amal benn coalition li si kanam raw li gët li nekk suñu kanam te ñu koy xaar moo di suñu gouvernement bu yees bi ñu war a taxawal l'évidence yéene kaay ne bu mu bett kenn nag bu ñu tabbee Aminata Ñaan ma woon def ko premier ministre ndax dafa mel ni moom la waa France takk ndiggam ngir na président Macky Sall def ko ilimaani jëwriñ ji libération ni building administratif bi nga xam ne de ba ñu ko libéré maintenant léegi juróom benn weer ndax chantier ba léegi kenn mënu faa dellu bureau yaa ngi noonee building ba nekk ab chantier te monté de def nañu fa lu ëpp juróom benn milliard wala lu ko jigee jeexaleex l'observateur am yéene kaay yu ca dikk mu di xale bu jigéen bi nga xam ne ab soxna la de faatu ñaar fukki at la def dëkk ba dajale ay millions wam benn waaye daal di koy nax nee nañu si ay kàddoom ba mu takk ko yóbbu Italie ci weeru février bii ñu nekk nga xam ne ñu ngi waajal Saint-Valentin ñoom ñaar soo moytuwul seen Saint-Valentin si tribunal ba la de ndax 17 février lañ leen woo ngi daal di délibéré wax ku tooñ ndax nag faatu bi nee na waa ji daf koo nax lu mu gàtt lekk na ci moom 100 millions te warugar ba nga xam ne moom la ko takkee sax moo ko joxe te yor na preuve waa ji nee na loolu amul de ñoo bëggante woon am sunu doom te man damaa mënul bind français ba di ko lire kon nag amul dara lu nga xam ne ni ay décharge def naa ko xanaa kay ñu bokk business ñu dem ba si biir ma gis ne samay client lay jël looloo waral coow la dama ne diggante ñaar ñu bëggante duma ci commentaire li ci kanam raw li gët kon mu ngook dig daje si yeneen yéeni kay jaa ngeen jëf